mahad Cheikh Mouhamadul Bachir, mahad ad-durus al islamiya Tokor ba, ak mahadul Khalil al Khalil. ñi wàññi coow li, ñi bàyyi coow li. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baal àq, di leen baalu àq ci weeru tedd wi ñu nekk, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi Cheikh Mouhamadinil Muntaqa xafisahullahu wa raa, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala guddal aw fanam, wéral ko ba liggéey yim war a taxawee yépp mu mën koo taxaw ci sagoom te ñu ànd ko ak moom. di leen nuyu bu baax ci turu njiitul daara ji di Cheikh Mouhamadul Moustapha Jatara mi nga xam ne mooy njiital daara ji te joxe ndigal ñiy taxawal lu mel nii ci biir daara ji ci weeru koor ak ci jamonoy màggal. ñoo ngi leen di nuyu ci turam, di leen dalal, ak ci turu comité scientifique bi nga xamante ne bi moo nekk ci barab bi te ñi ci sama wet nekk ci ñoom ñëpp. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu ñoo ñi ma tudd, di leen dalal ci barab bu sell bi bu tedd bi. di ñëwaat tey ci suñu ñetteelu jongante yi nga xamante ne bi baaxoo nañ ko amal ci koor gi. te xam ngeen ne jongante yi ñaari xeet la, am na boo xamante ne bi mooy bii ñuy def ni muy musaabaqa saqaafiya jeune en herbe, ak boo xamante ne bi musaabaqatul mutuun la, muy jongante yu jëm ci wàllu téere yi ñu war a mokkal. boobu incha allahu rabbi àllarba bii di ñëw lay am. bu ko defee kon école yii ma tudd léegi nii ñoom ñooy ñi nga xamante ne bi ñoo war a def jongante bu njëkk bi ci tey jii nii, tey suñu ñetteelu jongante muy alxadimiya bi ma tuddoon sànq, ak Cheikh Mouhamadul Bachir, ak Tokor ba di mahadu durus al islamiya, ak mahadul Khalil. kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalal ci barab bi ak seen mbokk yi nga xamante ne bi ñoom lañu àndal, ñoom ñëpp ñu ñëw ngir taataan si ak ngir seetaan si. liñ leen di ñaan rek mooy ñi gën a yokk dal gi, gën a diglu ba nga xamante ne bi li ñuy def dana gën a mën a yemb. ñu fàttaliwaat ko, wax nañ ko ci sart yi, bët bu set dañ koy fàttali. barab bi barab bu tedd la boo xamante ne bi Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu mi ngi di tëdd ci sunu wet. ñi nekk ci barab boo xamante ne bi kenn xam na ni mu demee, kon luñ ko gën a mën a jox worma ci lay gënee. kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, rawatina dal gi nag ñu gën koo yokk, ndax saal bi bu ci mbooloo mi baree rek kenn ku ci ne boo waxee lu mu tuuti tuuti rek day feeñ. kon kenn ku ci ne na gën a téye boppam, gën a takk boppam ba wax ji ñu gën koo moytandiku. loolu danañu gën a dimbale ñun ñiy def liggéey bi, ñu gën koo mën a def ni mu waree. bu ko defee ñiy def jongante bi ak ñi teew ñëpp nañ bàyyi xel sart yi nga xamante ne bi moom lañ tënk. sart yu bari la, waaye yi nga xam ne rek moo leen ci jagoo yéen ñiy def jongante bi, ngeen xam ne ku ñu laaj ab laaj maanaam fanweeri seconde lañ ko may pour mu xalaat tontu. bu laaj bi daanoo rek fanweeri seconde lay am pour mu xalaat mën a tontu. bu fanweeri seconde yi jeexee, bu ko defee laaj boobu daf koy ñàkk. kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. ci biir laaj yi tamit ku ci am tontu boo xam ne jàpp na ne nangu luñ ko te fekk dafa jàpp ne lim tontu noonu la, mayuñ ko ci biir jongante bi mu koy jàmbat. day bàyyi ba jongante bi jeex mu ñëw ci comité bi wala commission bi jàmbat ko fi. loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax di jàmbat ci biir jongante bi wala di rawandike, rawatina ñiy seetaan aussi, ñi bàyyi xel loolu amut solo. li am solo mooy ku ci am looy jàmbat nga bàyyi ba jongante bi jeex ngay soog di ñëw jàmbat ko. loolu tamit lu am solo la, ñu war koo bàyyi xel. bu ko defee tontu boo xamante ne bi tamit matut ci laaj yi ñuy laaj, kenn du ko considéré. saa booy tontu te li nga tontu matut, donte tàmbali nga tontu benn partie bi baax waaye bi ci des baaxut, loolu kenn du ko nangu.
loolu tamit nañ ko bàyyi xel bala ñoo nang ab tontu fokk mu mat sëkk. bu ko defee tamit li ngay tontu bu dee lu ñuy lim la moom wax nañ ko waxati ko, bu dee lu ñuy lim la boo limee lépp ñu jox la fukki poñ yi ñuy joxe, boo limee li ëpp li ñuy lim ñu jox la genn wàllu poñ. tontu bu nekk fukki poñ lañ koy tegal. bu ko defee boo tontoo tontu bi mu mat sëkk nga am ko, bu matut nag te doonut lu ñuy lim kenn du la jox dara. bu dee lu ñuy lim la nag boo limee li ëpp ci liñ laaj ñu jox la genn wàllu poñ. loolu tamit ngeen bàyyi ko xel bu baax. bu ko defee loolu mooy sàtt yi nga xamante ni bi moo ëpp solo ci jongante bi, ñu bàyyi ko xel te gën a wormaal barab bi, gën a diglu. waaw am na ci tamit phénomène boo xam ne at yi passé yëpp mi ngi ñuy dal te ñu bàyyi ko xel ren, mooy ñi nga xam ne dañuy inscrire ba pare deltuwaat gannaaw. école yi nga xam ne dañuy ñëw wane seenu bëgg a bokk bañ bind leen ba noppi ñu deltuwaat gannaaw te andiwuñ yenn sabab yu tax ñu deltu gannaaw. école yooyu tamit ñi ngi leen xamal ne ku ko ci def te andiwoo yenn sabab yu leer, bu baneen yoonee duñ la mën a jël, dañuy bàyyi yeneen école yi bëgg a dugg ñu jël leen. ndax xam ngeen ne dëkk bi bari na ay école te ñi bëgg a bokk bari na. looloo tax sax ci sart yi ñi boole ci école, maanaam ñi nga xam ne ñoo toog ci premier tour yi, bu déwénee école yi bëgg a dugg dañuy xool ki njëkk a toog kooko duñ ko jël remplacer ko kaneen. noonu lañ koy toppee ba ñuy am lim bi ñu soxla. loolu tamit ñu bàyyi ko xel. kon ñi njëkk a toog toujours bu déwénee incha allahu rabbi bu ñeneen bëggee dugg dañuy xool ban école moo njëkk a toog kooku ñu bañ koo jël remplacer ko benn école. noonu lañ koy toppee ba am li nga xamante ni bi ñoo bëgg a dugg. kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. bu ko defee commission bi man mii di wax ak yéen incha allah maay fas yéene gaaral jongante bu njëkk bi. sëñ Cheikh Jatara mi ci sama càmmooñ ak sëñ Xat Fàkk Say ñoom ñooy ñi jël note yi. ñiy jël note yi ñaar lañ, ñoom ñaar déndewuñ, kenn ku ci nekk da ngaa beru di jël. bu ñu noppee dañuy dëppale li ñuy def bañ xam ne dëppoo na ñuy soog di joxe note yi. noonu lañ koy jëlee. kon ñoom ñaar ñi ñooy jël note yi. sëñ Mbàkke Jóob Xudar mii ne ci sama càmmooñ moom mooy teewlu question yi, nekk arbitre bi. laaj na bi yëpp ay arbitre lañ, waaye moom mooy gën a bàyyi xel. bu fekkee kiy gaaral question yi am na question boo xamante ne bi nanguwu ko te fekk moom moo juum, moom arbitre bi am na sañ-sañu li kiy gaaral wax mu tebbi ko wëyal li nga xam ne mooy li wér. ndax kiy gaaral yenn saa yi mën naa juum, doomu aadama la, xelam mën naa jaxasoo, mu am laaj bu ñu tontu mu baax mu bañ ko. bu ko defee boobu arbitre bi am na sañ-sañu wax kiy gaaral mu nangu tontu boobu. loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. kon sëñ Mbàkke Jóob moom mooy féetewoo wàllu xakam bi. loolu tamit ñu bàyyi ko xel. bu ko defee bu ñuy laaj tamit saa bu ñuy gaaral ab question ñi war a tontu bu fekkee question bi daanuwut nga gaaw yëkkati sa loxo wane ne xam nga ko, moom it lañ ca waxoon rek mooy dañ lay bàyyi nga tontu. du ñu àggale question bi, dañ lay bàyyi nga tontu. boo tontoo mu baax ñi jox la fukki poñ yi nga war a am. bu baaxul nag ñi wàññil la juróomi poñ ci li nga jotoon a am ngir njëkkante gi nga njëkkante tontu te laaj bi daanu wut. loolu tamit nañ ko bàyyi xel bu baax. ñoom dama doon gaal rek pour ba gagner temps, mais ñoom pareeguñ, techniciens yi ñoo pareeguñ. mën ngaa jokkoo ak ñun ci 75 639 50 50 wala 76 325 95 59. Mobile Center. kon la maison ni ngeen ko gisee ci vidéo yi daw ñoo ngi nuyu bu baax suñu partenaire bi nga xamante ne bi ñoom lañ àndal ci jongante bi. muy Mobile Center bi nga xamante ne bi ay téléphone lay jaay ak lu jëm ci wàllu yooyu. ñu bàyyi ko xel bu baax xam ne mooy suñu partenaire ci jongante yi nga xamante ne bi moom la ñuy def. téléphone bu garat kon noonu ma ko waxee rek sart yi yaakaar naa liñ ci tudd leer na. bu ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax. kon jongante bu njëkk bi doon suñu ñetteelu jongante
moom man mi maa koy gaaral incha allah bu ma noppee ñaareelu jongante bi sëñ Mbàkke Jóob Xudar gaaral ko kon léegi waa ki nga xam ne mooy jël heure bi mooy sëñ Mbàkke Njaay moom moo ñuy cormettre heure bi ñu bàyyi ko xel kon laaj bi ñuy njëkk a laaj alxadimi maa ngi jégalu présentation la ñuy njëkk a def mahad alxadimiya ki leen représenté moom mooy def présentation wax turam ak santam ak classe ban la nekk bu fekkee mën na nekk wala ban niveau la nekk mu wax ko kenn ku ci ne loolu mooy présentation bi alxadimiya bismillah. nañ ko jox micro bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Cheikhouna Lay di jàngee Mahadul Xadim li tarbiyat wala dirasat islamiyya nekk ci niveau terminal bi tolloog mooy baccalauréat te ñu naan yàlla jàppale ñu ñun ñëpp. jërëjëf ñu am lu ñu fi indi. Mahad Cheikh Mouhamadul Bachir bismillah. nañu yokk dal gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Ibrahima Sy di jàngee ci école bu Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké Touba Jannatu Mawa maa ngi defal ñu mbooleem luñ dëkk. Ibrahima Sey. Ibrahima Sy. Ibrahima. si. nañ dolli dal gi pour ñu xam li muy wax nañ gën a dal. ndax li muy wax ñii moom la ñuy bind dañ koy bind. maa ngi tudd Ibrahima Sy di jàngee école Cheikh Mouhamadou Bachir bi nekk Touba Foras daa minam 2 di def classe terminale. jërëjëf. asalaamaaleykum. aywa ad-durus al islamiyya tookoor ba. maa ngi tudd Abdourahmane Seck di jàngee Sanawiya Cheikh Mouhamadul Moustapha tookoor ba di def classe 4e. jërëjëf. alxalil bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax maa ngi tudd Ahmadou Ka Mahadul Xalil Islamiyya classe 5e jërë ngeen jëf. jërëjëf ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax di leen ñaanal kenn ku ci nekk sunu borom defal la tawfiq. question bu njëkk bi laaj bu njëkk bi alxadimiya lañ koy jubale laaj bi day wax ne fii ay aamin hijriyin furida sawmu ala almuslimina ci ban at ci ati gàddaay yi lañ farataal koor ci jullit ñi. sëñ Fallou Ndiaye ak sëñ Fallou Fall bu ñu mënee dem na le gën ñoo bàyyil xel élèves yi ñu surveiller leen bu baax sëñ Fallou Ndiaye ak sëñ Fallou Fall. atum ñaareel ci gàddaay gi. tontu boobu wér na ci atum ñaareel ci gàddaay gi. laaj bi ci tege Cheikh Mouhamadul Bachir ñoom ñoo ko moom. laaj mi nee na man awwalu man amal muslimina salaata tarawih bi amrin min Omar radiyallahu anhu kan la Seydina Omar njëkk a jox ndigal ñu dajale jullit ñi mu jiite leen ci jullig naafile xam ngeen ne jullig naafile Seydina Omar moo njëkk a boole nit ñi wutal leen benn imaam boobu di leen jiite ndax kenn ku ci ne daka daa defal boppam ñi def par ñaar kenn ku ci ne wut sa imaam bopp mu dajale ñëpp wutal leen benn imaam naafile yooyu kan la ci njëkk a jiital. Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib tontu boobu wérut ci jumhur bi. Ubay ibnu Kaab barakallahu fiik Ubay ibnu Kaab mooy saxaabi bi nga xamante ne bi moom la njëkk a jiital. laaj bi ci tegee waa tookoor ba ñoo ko moom laaj bi mu ne mal ismu allazi utliqa ala allazina amanu bi isa alayhi salaam Seyduna Isa ñi ko gëmoon ànd ak moom nan lañ leen di tuddee bu dee Seyduna Muhammad xam nañ li ñu leen tuddee mooy ay saxaaba bu dee Seyduna Isa ñoom nan lañ leen di tuddee. xawaariyuun. alxawaariyuun laaj boobu tontu boobu wér na. maa ngi jégalu de dama kii waaw. marxala ñeenteel bi waa alxalil ñoo ko moom
laaj bi mu ne maa huwa du'a allasi wassa bihi ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam fii laylatil qadr. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci laylatul qadr am na ñaan gum dénkaane wax ne nañ ko ci wax waa alxalil ñaan googu gan la. kii chronomètre heure bi mën na ko bàyyi xel. jeex na. jamil allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna wala fa'fu anni. loolu la waxoon ne bu laylatul qadr ñëwee dee leen ko jàng ñaan googu yow yàlla ku bëgg ak njéggal nga kon yàlla nag ñu jéggal loolu la wax ne bu laylatul qadr ñëwee nañ koy jàng. ñaareelu laaj bi alxadimiyee ñoo koy moomaat mu ne masmul masjidi allazi istashhada fihi sayyiduna ali ibn abi talib radiyallahu anhu. sayyiduna ali ibn abi talib ci ban jàkka jiñ ko faatee nan la tudd. xam nañ ne ci jàkka lañ ko faatee. Seydina Ali ibn Talib bi nga xam ne mooy ñeenteelu xalifa ci jullit ñi jàkka jiñ ko faatee nu mu tudd. alxadimiya. jeex na. ci mbooloo mi ku ko ci xam. masjidul kuufa masjidul kuufa la jàkk ji tudd foofu lañ ko faatee. Cheikh Mouhamadul Bachir laaj bi mu ne masmu taa'iri allati takallama maa nabiyillahi Suleymaan kama jaa fi alquraanil karim. alhudhud. alhudhud donc picc mi nga xam ne moom la Suleymaan doon waxal mi ngi tudd hudhud am ñu koy wax Moussa Njuburi. laaj bi daf ne waa tookoor ba ñoo ko moom mu ne kam ramadanan saama nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ñaata weeru koor la woor. tisan juróom-ñeent loolu moo wér na juróom-ñeenti weeru koor la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woor. alxalil laaj bi nee na kii day ab philosophe boo xam ne pakistanais la Pakistan la dëkk doon ku siiw nag ci wàllu pensée ci l'islam maanaam ci wàllu xalaat ci l'islam ku siiw la koo xam ne bind na téere yu bari doonoon professeur université doon koo xamante ni bi jeexital na ci borom xam-xami jullit ñi ñu baree bari même ci borom xam-xami Sénégal yi nga xam ne ay philosophe lañ am na ci ñoo xam ne jeexital nañ ci ñoom bind nañ ci moom. kooku mooy kan philosophe boobu mooy kan. ab faylasuuf la boo xam ne bind na lu bari doon ab penseur ci l'islam boo xamante ne bi jeexital na ci borom xam-xam yu bari ci Sénégal gii ñu ne am na grand philosophe boo xamante ne bi bind na teesu doctorat am ci moom te kooka ab pakistanais la doon ku siiw mooy kan. jeex na. ibnu Rus du déedéet ibnu Rus ma nga woon Andalus. dégguma de. Muhammad Iqbal voilà Muhammad Iqbal ab faylasuuf jullit la bu am solo boo xam ne bind na téere yu baree bari ci lislaam. ñu ñëwaat ci alxadimiya laaj bi mu ne mal xayawaan allati yaqtulu min al bashari akthar mimma yaqtulu ayu xayawaanin aaxar ban mala mooy bi nga xam ne li muy rey ci mbindeef yi li muy rey ci nit ñi moo ëpp beneen mala bu dul moom maanaam ab animal la boo xam ne li muy rey ci doomu aadama moo ëpp moo gën a bari
kooku mooy ban animaux? segg. segg. ay nañ dem ci soxna yi fii yoo jaan. voilà jaan afal kubra jaan la loolu moo ëpp li muy rey ci doomu aadama. nañ diglu nañ yokk déglu gi. Cheikh Mouhamadul Bachir laaj bi nee na maa asra wa xayawaanin fil aalam, animaux bi gën a gaaw ci monde bi ban la? animaux bi nga xam ne moo gën a gaaw ban la? nañu diglu nañ yokk diglu gi. ak koye. picc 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 kay am na yu ko gën a gaaw dégg nga li ma d'accord guépard. voilà tontu na ko da ko wax ci français mooy guépard, ci arabe ñu koy wax alfahd mi ngoog, ci olof segg. voilà mooy alfahd mooy segg. donc moom gaawaayam mi ngi nekk 120 kilomètres par heure. heure bu nekk dana daw 120 kilomètres moom segg. waa tookoor ba laaj bi mu ne maa huwa a'la sawtin fil kaa'inaatil hayya wa akbaruha ala al itlaq. animaux bi nga xamante ne bi moo gën a kawe kàddu ci animaux yi ba pare gën cee rëy nag. animaux yëpp moo ci gën a rëy gën cee rëy kàddu mooy kan wala mooy ban? hippopotame. hippopotame. dama dul dégg moo tax balañ. voilà ñi koy wax alxuutul azraq, arab moom lay wax alxuut al azraq. kon boobu tontuwuñ ko. alxalil seen laaj mu ne ma atwalul xayawaanaati umran, ban animaux moo gën a yàgg ak dund, moo gën a gudd fan? animaux bi nga xam ne moo gën a gudd fan ci animaux yi. munaat voilà arab di ko wax as-sulhufaat. très bien laaj boobu tontu boobu wér na. munaat dana dund 250 maanaam ñaar téeméer ak juróom fukki ci ay at mën na koo dund. ñaar téeméeri at ak juróom fukki at munaat mën na koo dund, kon moo gën a gudd fan ci animaux yi. bu ko defee première étape bi jeex na, léegi laaj yii nii ngeen diglu bu baax. nañu diglu bu baax, nañu yokk dal gi ak diglu gi. nañu yokk dal gi, man ngeen a bég ba pare bañ koo feeñal ci anam goo xam ne day perturber salle bi. ngeen dimbali ñu ci bu baax, coow li wax dëgg yàlla bari na. nañu ci dimbale, bu dul loolu sax boo moytuwut laaj bi ñuy jubale jumhur bi dañ koy far bàyyi, ndax day indi jafe-jafe rek boo moytuwut. laaj yi laaj la yoo xam ne da ngeen koy xëccoo, saa bu ma waxee ku xam rek ku njëkkati yëkkati loxoom moom la ñuy jox mu tontu, kon nañ ko bàyyi xel bu baax. yéen ñëpp ko bokk, bu ma waxee rek ku xam mën nga yëkkati sa loxo. ñii bàyyi xel dongo yi nañ leen bàyyi xel bu baax ba xam ku njëkk a yëkkati, ngeen bàyyi xel loolu bu baax, dimbali ñu ci. laaj bi mu ne man awwalu man jaa'u fi Sénégal min al biidil mustaamiriin, tubaab yi nga xam ne borom jàllaabi bi mooy tookoor ba Cheikh Mouhamadul Bachir, pardon, Cheikh Mouhamadul Bachir Ibrahima Sy mi ngoog
borom kaala gu wert gi Ibrahima Sy waaw aca bismillah. Angleterre ñoo fi njëkk ñëw anglais yi. déedéet portugais yi ñoo fi njëkk ñëw portugais yi. dañ ñu may ak dal waaye yéen it li ngeen di def may leen ñu ak dal ngir yàlla. coow li ngeen di coow fi ne danañu yàqalaale dongo yi nii danañu yàqal ñun ñuy gaaral jongante bi dana yàqal tamit ñiy jongante te loolu baaxut. nañ gën a ànd ak dal lu mën a nekk la ay jàngkat ngeen kuy jàng da ngaa war a doon ab royukaay ci lépp rawatina nag ci barab yu mel nii nga xam ne fi lañ ko gën a soxlaa nga téye sa bopp lu jafe la. tàmmal leen ko seen bopp ci barab bi man ngeen ko fee jàngee nga am loo bëgg a wax wala noo war a yëngatoo nga téye sa bopp loolu lu am solo la gën leen ko jàngat ci barab bii nii ngeen gën a dal. kon gis nga fi ne nii waruma woon a gaaw a tontu ndax dama ko waroon a jox ñi ci des ñu tontu ko ku ko ci xam ci ñoom mais ngir bëgg a njëkkante waxtu ak seen coow lu bari li gis nga maa ngi jégalu. ñaareelu laaj bi mu ne mani nabiyil wahid allazi amana bihi jamiu qawmihi alxalil moo njëkk yëkkati loxoom. yonent bi nga xam ne mboolem ay nitam gëm nañ ko nga xam ne kenn weddiwu ko yonent yu bari seeni nit dañ leen a weddi. jëme ko Seydina Yunus alayhi salaam. voilà tontu boobu wér na Yunus alayhi salaam. ñetteelu laaj bi nee na maa hiya awwalu dawla afriqiya xakamatha imraatun alxalil encore pays africain bi nga xamante ne bii moo njëkk am président bu jigéen dañ lay jox ñaar nga tànn ci benn ah amul ixtiyaar yi voilà kon dafa d'accord acca bismillah. Tanzanie déedéet acca. Rwanda déedéet. ñi ci des. Éthiopie déedéet. Libéria mooy réew mi nga xam ne moo njëkk am président bu jigéen ci Afrique. ñeenteelu laaj bi nee na Prodac yéen a ngi koy dégg ñi koy wax lu bari lan lay wundu Prodac Abdourahman Tokor Ba. Programme. Domaine. ah. Programme. Domaine. Agricole. Communautaire mi ngoog. Programme de domaine agricole communautaire loolu mooy tontu bi. juróomeelu laaj bi nee na maa huwa ramzul baridi li Sénégal. ar ramzul baridi mooy indicateur bi nga xam ne ci téléphone moo lay dugal Sénégal. Abdourahmane encore Abdourahmane. 221. la tontu boobu wér na. juróom-benneelu laaj bi ñu diglu bu baax. nee na kayfa yu sama majmuul xayawaanaati taaliya animaux yi ñuy bëgg a tudd bu ñu leen boolee nuñ leen di tuddee ci arab al ibil muy giléem al baqar nag ak al ghanam mooy xar ak bëy ñoom ñëpp bu ñu leen boolee nuñ leen di tuddee ci arab kan borom kaala gu wert gi Cheikh Mahamadul Bachir acca nañ diglu bu baax ñiy wax fii nañ diglu. buñ boole giléem ak nag ak xar nga wax. waaw c'est benn tur bëgg leen a jox benn tur ci arab ban tur lañ leen a jox. waaw am na ñuy wax fii nañ bàyyi wax ji. alxadimi moo ci tege moo yëkkati loxo wala sëñ Fall acca bismillah alxadimiya almasiya déedéet al anham mi ngoog al anham lañ koy tuddee bu ñu ne al anham mooy xar ak bëy ak giléem ak nag
al an'am la ko arab di wax suuratul an'am am na ci alquran nañ diglu ah déedéet kii moo ko wax alxadimi alxadimi waaw kan moo ko wax public bi ñoo wax question ñoo toon waaw d'accord public bi ñoo toon alanaam way waaw Ahmadou ko daa yëkkati mais public bi ah waaw public bi ñoo ko tontu mooy doo jox kenn poñ waaw fii ñi ngi jéggalu xam nga yéen bu laajee ñii li feek ñoom ñeent ñëpp tëlewul yéen waroo leen a tontu kii yëkkati na waroon na ko mën a wax yéen public bi ngeen wax ko yàqal ko voilà gis nga vraiment léegi laaj yu njëkk yi jeex na léegi li ñuy def mooy xool notes yi ñu xool ñett ñi ëppale ay notes ñi des fi kii ci gën a néewle jéggal ñu ba beneen yoon incha allah ti nga bëgg téléphone de marque nga bëgg tànn sa bu la neex xoolal iPhone Huawei waaw Samsung boo demoon côté bale Infinix mboolem marque téléphone yu mucc ayib yu xel ci jamono parce que kenn dafa nekkul moo tax Sëñ Fallu demee na le fekk Sëñ Fallu boo demee woon na le ci lay gënee ay accessoires ci poto bi da ngay toog ci kaw kon ak yi pochette yu rafet te rare il faut nga toog na le kii Mobile Center kii toog na le c'est la classe à l'état pur kërug téléphone yu mucc ayib yaa ngi nii ñoo ngi ànd ak suñu partenaire suñuy ndaw yu sawar Mobile Center di jaay téléphone sa choix donc ñu bàyyi ko xel bu baax ci 75 bu ko defee ngeen gën a ànd ak dal 50 50 nañ gën a ànd ak dal wala 76 bu dul loolu rek da ngeen ni nëxal li ñuy def 95 59 Mobile Center la maison des grandes marques de téléphone ñoo leen di wax mbokk yi ahlan wa sahlan waaw jërëjëf Cheikh Bachir léegi jawla bu njëkk bi mu jeexee nii la résultat yi tëddee mooy Cheikhouna Lay alxadimi am na 10 points Ibrahima Sy Mahadou Cheikh Mamadou Basir am na 10 points Abdourahmane Seck Mahadou Durus Islami am na 40 points Ahmadou Ka alxalil am 20 points kon dañu faslu diggante Cheikhouna Lay ak Ibrahima Sy mbokk yi bienvenue à Mobile Center ñu ngi fii ci Touba angle 28 kër Serigne Abdoul Wadoud Mbacké macha allah téléphone bu garanti nga bëgg téléphone de marque nga bëgg tànn sa bu la neex la xoolal iPhone Huawei Samsung Infinix mboolem marque xaaral ma jël bii rek nañ diglu bu baax laaj bii nga xam ne moom lañ bëgg mu teqale leen yéen ñaar ku ko ci njëkk a tontu nee na fii ay sanatin nashaat daairatu muqaddamatul xidma daaira muqaddamatul xidma bii nekk ci jumaay Tuubaa di ko toppatoo ban at la sosu 95 la wax d'accord ñoom ñaar la waaw kii wax 95 moo ko gën a jege 1984 94 beneen laaja gi nii nañ leen joxaat beneen fii ay sanatin nashaat daairatu rawdi rayahin Cheikhouna Lay
alxadimiya 2003. 2005 ñoom ñaar kenn tontu ko ci ah 2001 voilà 2001 boobu mooy tontu bu wér. beneen laaja ngi nii xam nañ ne al alaqal jinsiya bayna rajuli wal mar'a yusamma az-zina wal alaqa bayna al mar'atayni kayfa tusamma. allatu ah allatu déedéet baynal mar'atayni laa wax bayna rajuli wal mar'a yusamma az-zina mooy njaaloo mais baynal mar'a wal mar'a kayfa yusamma bil arabiyya al-liwaat bayna rajuli war rajuli yusamma al-liwaat mais man baynal mar'atayni laa wax ba léegi as-sihaaq moom la ñu tuddee ci arab as-sihaaq lesbienne. kam maratan waradat kalimatu ramadan fil quran mooy albashir aw nee na albashir kam maratan waradat kalimatu ramadan baatu ramadan ñaati yoon la ñëw ci alquran maratayn déedéet noppi leen kii ci teg 24. ayo benn yoon la ñëw ci alquran benn yoon shahru ramadan allati unzila fihi alquran coow li bàyyi leen coow li kii fekk ko fa. man min abnaa'i Cheikh al Xadim wulida fi Ramadan fi xamsi Ramadan wa tuwuffiya fi xamsi Ramadan wulida fi xamsi Ramadan wa tuwuffiya fi xamsi Ramadan. Serigne Chouaïbou voilà ah. voilà dëppook 5 avril ci weeru tubaab bis ni ko tey jii la 5 avril la tollooloon doonoon juróomi fan ci weeru Ramadan ci la nelawoon kon léegi yaakaar naa alxadim yi ñoo gën a néewle ay pañ yaakaar naa alxadim yi ñoo gën a néewle ay pañ ñoo ngi leen di ñaanal ñoo ngi koy ñaanal tawfiq incha allah sunu borom gën koo jàppale beneen yoon ñoo ngi koy encouragé bu baax ci effort yi ak ci première participation bi macha allah léegi ñu diglu bu baax ñi dem ci ñetteelu étape bi ay yow da ngay tànn kan mooy njëkk a tànn Abdourahman dama lay jox lu mat ñetti ñetti chapitre yoo xam ne yaay tànn bu ca neex ñu laaj yu jëm ci wàllu googo wàllu gi njëkk gi mooy ahkaamu sawm lu jëm ci wàllu koor bu la neexee mihwar bu ñaareel bi mooy ma alquranil karim lu jëm ci wàllu alquran mihwar bu ñetteel bi mooy almasjidul jaami' bi madinati Touba mooy jumaa yi Touba lu ci aju ñett yooyu nga tànn ci bu la neex nañ bàyyi coow li nañ diglu moom mooy tànn may leen ko mu xalaat tuuti am nga 10 secondes pour tànn mu gaaw am nga atay koor am nga ma alquranil karim am nga jumaa yi Touba boo ci tànn rek laaj yu aju ci wàllu googu lañ lay laaj. alquran bismillah mu ne man min annaasi sammahuma allahu suratan fi alqurani wa laysa min al anbiya am na ñaar ñoo xam ne sunu borom tuddee na leen saar ci alquran te duñ ay yonenti ñaar ñooñu ñooy ñan. Luqman al Hakim
sayyidatuna Maryam. mi ko ak tontu bi leer na. Luqmaan ak Maryam. nañ bàyyi tàccu yi nañ bàyyi fettusi yi jaru ko bàyyi leen fettusi yi beneen laaj bi mu ne man hum aksarul qawmi zikran fil quraanil karim ban xeet mooy bi nga xam ne moom la alquran ëpp lu mu tudd. Banu Israil tontu boobu wér na. ñetteelu laaj bi mu ne maa maana al akma fi qawlihi taala wa ubri'ul akmaha wal abras sunu borom fi muy waxee naan wa ubri'ul akmaha wal abrasa ci làmmiñu benn yonente ci yonente yi dama koy bañ a wax ngir jegeel la tontu bi ab yonente moo daa wax loolu ne wa ubri'ul akmaha wal abras. al akma lan lay firi. Moussa. laaju ma yonente bi al akma ci boppam lan lay firi. wa ubri'ul akmaha wal abrasa. al akma kese nga soxla. al akma waaw. ab yonente la boo xam ne yàlla dafa ko defaloon kiimaan ci mbir yooyu mooy al akma wal abras. kaana yubri'u huma. ma max naa yubri'u. bu ma la ko firilee day jege tontu bi. al akma bi luxatil arabiyya. ci wolof koy waaw moom laa la koy laaj al akma. gumba mooy gumba mi ngoog. al akma xam nga sayyiduna Isa alayhi salaam sunu borom daf koo mayoon loolu mu mën a wéral gumba di wéral ku gaana di dekkal ku faatu ci lay waxee naan wa ubrihul akmaha wal abrasa wa uhyil mawte bi iznillah kon al akma bu ñu ko waxee mooy al a'ma ku gumba. ñeenteelu question bi te moo ci mujj nee na sunu borom giñ na ci benn doj wala benn montagne ci montagne yi ban montagne la am na benn montagne boo xam ne sunu borom giñ na ci mu nekk sax turu aw saar boole ci giñ na ci ba mbare turu aw saar la. xam ngeen ne sunu borom ci lu ko neex lay giñ ndax moom mbindeefi ci lu ko neex ci mbindeefi lay giñ waaye doomu aadama nag sëñ te giñ ci ku dul yàlla sunu borom giñ na ci lu ne ci mbindeefi xeetu mbindeef mu ne giñ na ci fii ci ab montagne la giñ. tuur. at tuur wa tuuri wa kitaabi mastuur baarakallaahu fiik. nañ bàyyi wax ji nañ bàyyi leen coow li. dal leen gën leen a ànd ak dal ku am mbégte na gën a ànd ak dal ndax barab bi moo ko laaj. mu des alxalil ak Cheikh Mouhamadul Bachir kan moo ci tege. alxalil kon yow ñaari wàll nga am pour tànn ci benn muy lu jëm ci attay koor ak lu jëm ci jumaa yi Tuubaa. am nga 10 secondes pour tànn. Touba. lu jëm ci jumaa ji. lu jëm ci jumaa yi Touba ayo bismillah. nañ diglu nañ yokk diglu gi. nee na fi ay sanatin daa acheikhul xadim radiallahu anhu baada atbaihi li yamurahum bi binai masjidi Touba. ban at la cheikhul xadim radiallahu anhu woo lenn ci ay taalibeem digal leen ñu tabax jumaa yi Touba ban at la. ba digle woon ñu dajale kenn ku ci ne joxe ñaar fukk ak juróom-ñett ci at moomu la ko diglee wax ne kenn ku ci ne na joxe ñaar fukk ak juróom-ñett ñu dajale ko ca lañ tàmbalee jumaa yi Touba ji. ci sara 1925. 1925 loolu mooy tontu bu wér bi dëppook 1344 ci gàddaay gi. ñaareelu laaj bi nee na masmul muqaawili lasi bana jaamia Touba entrepreneur bi nga xam ne moo doon tabax jumaa yi Touba nu mu tudd.
masbul muqaawil allati bana jaamia Touba xam ngeen ne tabax bu am solo bu nekk foog mu am entrepreneur boo xam ne moo ko yor. ban entrepreneur moo yoroon tabaxu jumaa yi Touba. Keleri déedéet dañ koy delloo ñi ci des wala déedéet waaw moom rek moo ko moom jumhur bi. kan moo ko ci xam Pierre Uwaysi ab tubaab la. Pierre Uwaysi ab français la moom moo doonoon entrepreneur bi doon taxawu tabax jumaa yi Touba ñi koy wax Pierre Uwaysi. ñetteelu laaj bi nee na man huwa muassisu daaril maarif fii jaamii Touba ci biir jumaa ji am na jànguwaay bu am solo bu fi ne ñi koy tuddee daarul maarif kan moo ko sos kan moo ko fi def. yooyu dafa bari il faut ñu wàññi ko Cheikh Abdou Lahad maa ngi gaawantu lu ma waaw voilà Cheikh Abdou Lahad Cheikh Abdou Lahad déedéet Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko sosoon bi jumaa ju noppee la ko sos def ko fi ñu di fa jàng xam-xam. laaj bi mu ne waaw ñeenteelu laaj bi nee na kam yabluxu irtifaawu manaarati Lamp Fall sororu Lamp Fall guddaay bi ñaata mètre la. ixtiyaar yi la waaw dama lay jox ay lim nga wax ci ban la. nee na mi ngi nekk 102 mètres benn bi mu ne mi ngi nekk 86 mètres bi ci des mu ne mi ngi doon 56 mètres. 86 mètres. 86 mètres loolu moo wér. 86 mètres la soror bu mag bi guddee 86 mètres boo ko doon xayma moo tolloog tabax boo xam ne am na 25 étages moom lay tollool tabax bu am 25 étages moom la sorol bi di tollool ci guddaay. juróomeelu laaj bi nee na dama lay jox tur yoo xamante ne bi am na ci ñoo xam ne ay imaam lañu woon ci biir jumaa ji waaye am na ci yoo xam ne doonuñ ko. ñeent la d'accord kon dañoo juum fi waaw ñeent rek la war a doon dañoo andi juróom fii léegi kon ngeen faslu seen diggante kii mujj ki waaw ku mujj ki moom benn la mën a am munta amati lu muy tànn mooy attey koor moo fi ne moom amu tànn attey koor bismillah ba laaj bi ci njëkk nee na nañ diglu masmul baab allati yadxulu fihi as-saaimuuna lil janna ñi baabu rayyaan ñi woor bu ñu demee àjjana baabu rayyaan la ñuy duggee tontu boobu wér na. ñaareelu laaj bi nee na weeru koor buñ ko xoolee ci toftale bi ci weeru jullit ñi ban position lay ñëw waaw loo wax weeru jullit ñi mooy weer yi nga xam ne ci la jullit ñi di xaymaa xam nga bu dee tubaab la weeru janvier mooy premier mois février di deuxième mois noonu nga koy toppee bu dee ci weeru jullit ñi am na bu njëkk am na bu ci tege Ramadan ban position lay ñëwee xam nga tey buñ ne la avril da ngay xam ne mooy 4e mois buñ ne Ramadan mooy ñaata. 8e mois. 8e xaw na ko jege tuuti. da koo jege rek 9e voilà 9e la ash-shahru taasi' 9e la. ñetteelu laaj bi diglul bu baax diglu leen may leen ko bu baax mu diglu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li saa'imi farxataani yafraxuhuma ki woor am na ñaari mbégte yoo xam ne dana ko bég ñaari yooyu mooy yan. mbégte mi si njëkk mooy. mooy bu dogee
beneen bi mooy bu nee ba war a dugg àjjana lu ci moom ñuy bëgg. waaw kon nag de waaw kon nag de baax na de baax na waaw baax na baax na waaw waaw baax na ndax mooy bu dajeeg boromam rek kuy dugg àjjana foog nga dajeeg sa borom noonu la ko xadis bi waxee mooy buy dog dana am mbégte bu demee ba dajeeg boromam tamit dana am mbégte ndax àjjana la koy dugal loolu wér na. ñeenteelu laaj bi nee na maa xukmu lixtilaami fi nahaari Ramadan ku gént ci weeru koor ci bëccëgu weeru koor nga gént di jaxasoog jigéen ba dara génn lan mooy atteem. loolu de du yàq ak koor. du yàqu koor loolu wér na koor ga du yàqu day sangu rek loolu kon mooy laaj yi fi ñëwoon kon nañ jox sëñ Fàkka mu wax ku ci ëppale nañ gën a dal nañ gën a dal coow li bari na lool. aja Fàkka bismillah. laaj yi dafa bari de. waaw jërëjëf Cheikh Bachir léegi ci jaww la ñaareel bi résultat yi nii la tëddee Abdourahmane Seck Mahadou Durus Al Islami am na 40 points Ahmadou Ka Al Khalil am 20 Ibrahima Sy Mahadou Cheikh Mamadou Bachir am 30 kon si na Ahmadou Ka ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf kon ñu njëkkanteeg waxtu bi rek dem ci jongante bu mujj bi maanaam pàcc bu mujj bi nañ diglu bu baax kenn ku ci nekk am na ñetti laaj yoo xam ne yaa ko jagoo beneen bi ci des doon ay laaj yoo xamante ne bi yéen a ko bokk yéen a ko war a xëccoo laaj bu njëkk bi Cheikh Mouhamadou Bachir nee na man huwa muallif kitaab tafsirul jalaalayni ibnu kasir déedéet loolu wérut jumhur bi tafsirul jalaalayni kat moo ko taalif dama déggul de suyuti jalaaluddin as suyuti moo ko taalif waaye nag àggalewu ko kan moo ko àggale almahalli yi jamil jiddan jalaaluddin almahalli moom moo ko àggaleel ndax Cheikh Mahamadou Bachir ñaareelu laaj bi nee na qawmun aaqabahumullahu taala bi arbaati anwaain min al uqubaat lam yajmacuuma ala qawmin gayruhum fa man hum ala qawmin gayrahum am na xeet woo xam ne sunu borom bi mu leen di mbugal ñeenti mbugal yu tar la leen mbugalee te mbugalee amul beneen xeet bu mbugalee mbugal yu toll noonu. waaw banu Israël. déedéet. xawmu luut mi ngoog waa kër luut ay nitam ñooy ñi daa def góor ak góor di jaaxasoo sunu borom bi mu leen di mbugal am na ñeenti xeeti mbugal yu mu leen mbugal bi ci njëkk mooy dafa fuq seeni bët malaaka yim yabaloon ñu ñëw ca Seydunaa Ibrahim bañ noppee ñi dem ca luut ñu ñëw ñoom góor ñi bëgg a sàkku malaaka yi fekk xamuñ ne ay malaaka yi lañ njëkk a def mooy dañoo fuq seeni bët ñoom ñëpp ba ca tege mooy dañoo jël seeni dëkk yi wëlbati ko bouleversé ko li féete woon kaw féete suuf bi ci tege mooy sunu borom yabal ci ñoom taw boo xam ne ay doj la mu taw ko ci seen kaw bi ci tege mu yabal ci ñoom sayxame benn yuuxu bu tar boo xam ne moo ñëw ñoom ñëpp alag leen kon ñeenti mbugal a nga yoo xamante ni moom la sunu borom mbugalee waa kër Luut yi doon def jëf yu bon yooyu. ñetteelu laaj bi nee na tuddal ñu ñetteel la kii moo ko moom Cheikh Mamadou Bachir noonu la yaa ngi ànd ak man Cheikh Mamadou Bachir moom laay jox ñetteelu question noonu la nee na uskur salaasan min al muduni aw al qura allati marra biha ash-shaykh al xadim xilaal al ghayb al bahriya ba'da xurujihi min Mbàkke Baari ila Ndar Sëriñ Tuubaa bi mu génnee Mbàkke Baari jëm Ndar am na ñetti dëkk yoo xam ne romb na ko muy dëkk yu siiw ñett yooyu yan la. bi mu jógee Touba. bi mu jógee Mbàkke Baari xam nga bi muy dem ci tukki bi Mbàkke Baari la jógee. waaw di wuy ji
ka ñuy wax kilifa ak Ndar ga ka woowoon bi mu koy wuyu ji yan dëkk la romb. bokk na ci dëkk yooya dëkk bu ñu naan Njaambur romb na fa. waaye demal maa ngi lay diglu. romb na Njaambur ak Siin. waaw maa ngi lay diglu waxal ñett lañ la wax. Njaambur Siin. yooyu la ci xam. aywa loolu wérut. jeewal voilà jeewal siiw na xanaa ku ne war naa dégg jeewal jeewal la njëkk romb après Kokki après Louga après mu dem Ndar ñetti dëkk yi mooy dëkk yi gën a siiw ci yim romb jeewal Kokki ak Louga. Tokor ba yow say question mi ngi nii mu ne man huwa muallifu kitaabu Ihya Ulumuddin téere bi ñu tuddee Ihya Ulumuddin kan moo ko taalif téere bu am solo la boo xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu fonkoon na ko lool kii ko taalif mu def ko référence boo xam ne day dellu ci moom lu bari. Muhammad Yusuf Imaamul Ghazali mi ngoog al Imaamul Ghazali moo ko taalif. bi mu ne tuddal ma ñeenti réew yu Afrique yoo xam ne Cheikhul Khadim romb na ci bi muy dem Gabon ca tukki ba am na ñeenti réew yu Afrique yoo xam ne wala ñetti réew yu Afrique yoo xam ne Cheikhul Khadim romb na ca bi muy dem Gabon ñett rek. Conakry. daaw ñi koy wax Bénin. Gabon. Conakry Bénin ak Gabon moom fa la jëmoon. waaw Gabon. yim romb laa wax. Conakry Bénin. Kablam-Bassa xaw ma Kablam-Bassa dañ koy waxee. léegi yaakaar naa foofu dañuy appliquer la ñu waxoon rek mooy dañ koy jox genn wàllu poñam. waaw genn wàllu poñ bi lañ lay jox foofu ndax ñett la nga tudd ñaar yi Grand-Bassam moo nekk Côte d'Ivoire Dahomey mooy Bénin ak Conakry moom da koy liba Kabla-Bassa ngay jaawale ak Grand-Bassam moo tax waxoo ci benn da nga doon ci wax naa Kabla-Bassa laaj nañ la fi sànq waa Luut bi leen sunu borom di alak ba loolu mooy ñetteelu question bi ci say laaj waa Luut bi ñu leen di alak ci ban dëkk lañ nekkoon dëkk bi ñu nekkoon nan la tudd dëkk bu siiw la boo xam ne kuy jàng histoire da nga ko faral di dégg. ñi yor heure bi nañ ko bàyyi xel. waaw. Tuuru Sina moom mag ca Égypte bokkul ak boobu de. Égypte. Sadduum voilà dëkk ba ma ngi tuddoon Sadduum donc foofu lañ leen alagee woon. léegi kenn ku ci ne sa ñetti laaj yeex na laaj yi yéen ñaar a bokk ku njëkk yëkkati sa loxo rek. maa hiya duwal as-salaasa al aqwa askariyan Cheikh Mahamadul Bachir ñetti réew yi ëpp doole ci wàllu ngànnaay. wilaaya mutahida amérikiya. as-Siin. Russie. voilà ñett yooyu ñoo ëpp doole Russie Siin ak Amérique États-Unis d'Amérique. ñaareelu question bi mu ne maa hiya duwal as-salaasa al aqwa iqtisaadiyan fil aalam Cheikh Mahamadul Bachir ba léegi ñetti réew yi ëpp doole ci wàllu koom-koom. minha as-Siin aydan wa Russia wa nañ déglu ittihaad européen
ittihaadul Europi. naam. ittihaad Europi. As-Siin ittihaad Europi. As-Siin. wilaaya mutahida amérikiya. As-Siin wilaayatul mutahida al amérikiya. naam. ak al ittihaad. Europi. al Europi. oui. ñu jox ki ci des. wilaayatul mutahida. Amérique. Siin. Suisse. kenn tontuwu ko ci ñoom ñaari yi nga njëkk a wax noonu la mais kenn ki rek Japon mi ngoog Japon moo leen ñetteel arab di ko wax al yaabaan. jox leen ma xaaj. duñ leen jox dara ndax dañ la ko delloo. nañ waajal son yi diglu leen son bii di ñëw bu baax diglu leen ko day jàng ab jàngkatu xasiida la bu siiw boo xam ne li ëpp ci li muy jàng nag mooy wolofal yi. mu ni su ko xamal mi def jomm na mboolem xarnu bi diggante mulkeeg malakut ba Cheikh Bachir jabaroot Cheikh Mahamadul Bachir Mahad Cheikh Mahamadul Bachir sëñ Moussa Ka. sëñ Moussa Ka déedéet. diglu leen kii ci des yow yaaka moom. Baye Thierno Wade. ku mën a jàng la rawatina taalifi sëñ Moussa Ka yi njàng mu neex Baye Mama Ndiaye mi ngoog Baye Mama Ndiaye nga xam ne njàng mu neex la yor diglu ko bu baax nañ ñu ko tegalaat ñu gën koo digluwaat tuuti quelques secondes ngeen digluwaat ko ba xàmmee ko mu gaaw tuuti. ma foo la daa gàggandikoo ikam la daa sugandikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawil la daa xamale jaami kaale xëy subaam riwaay la xëy ne jërëjëf macha allah kooku mooy Baye Mama Ndiaye fu mu toll nag ki ci tegee diglu leen ko bu baax moom it ngeen wax ñu kan la ab sëriñ la bu siiw bu am solo boo xamante ne bii diina ju leer nañ ñi lay wax alquran ak hadis koo xam ne bu ko ay taalibeem siyaare see diina ju leer nañ ñi la leen di wax bismillah wax la tax mu am ci gàllankoor te barab ba de ñor na ma ñor jox diglu leen ko da ngeen koy diglu ba noppi ma sañoon di génn sama wàccee leen am naa ci jaaxal ma fi léegi technicien bi bu njëkkatee seen loxo nga bàyyi mu woy tuuti pour nit ñi diglu ko ba xam ko bu ko defee ñuy soog di joxe tontu bi. mu ne ma soo fa demee mel ne dem naa ko de. wàcceel sa loxo. loolu nag toogaan nañ ba am defe naa lu jege ñetti at ma jékki-jékki waxtaan ci ak man ne ma suñ barab ba day ñoo ngi ciy jublu waaye yàlla xam na xamatuma bi wax mu doon waaye ñënu mu ko ko laaj na mu ko waa kon baax kii mooy kan. ca si Mourtala waxtaan naa ci si Mourtala déedéet. ba si ñëpp sant na ko bàyyil mu dem waaye diglu nga ba noppi waa ci yéen ñooy boo xamee rek waxal boo xamul ñi ci des wax ma Samba Seck ba ma xëy ci yéen nag ma fàttali ko suma taal ma dem ne waxal na bare boo xam ne tudd na ko ci daal di xam ne booba acca ah ma amul diir ne ma santaane ba egg na ba jéem nañ ko suñu sëñ Cheikh am sëñ Saalix mi goog sëñ Cheikh Saalix mooy wax noonu borom jumaa yi macha allah. waaye suñu benn laaj moo ci des ngeen diglu bu baax diglu leen bu baax laaj mi nee na kayfa tu'rabu al jumlatu ba'da nakira wal jumlatu ba'da al ma'rifa kayfa tu'rabu al jumlatu ba'da nakira wal jumlatu ba'da al ma'rifa jumlatu ba'da ma'rifa haal yow laay diglu acca jumlatu ba'da nakira bàyyi leen wax ji yéen ñi bu leen ko yàqal naxt sifa dañ koo wax mi ngoog wax nañ ko ci suuf léegi doo àggale dañ koy annulé ñi ko wax fan la xam nañ bulus yi ñu sol
côté bee lañ da ngay may xoolal ban xeetu bulus lañ sol ñu xam leen voilà kon daa waroon am ku ne ci gannaaw il faut mu am ku ne ci gannaaw di leen xool gis ngeen nañ ko remplacer beneen ndax ñi ne ci gannaaw xamuñ ñan la bu fekkoon seen waa école la moom dañ lay sanctionné yow sanctionné waale sa waa école waaye ñi ko def xamuñ leen léegi xaaral ñu andi la beneen laaj ba léegi da ngeen koy xëccoo nag xaar leen déedéet lii la n'est-ce pas loolu la acca bismillah léegi diglu leen ma wax leen benn jumla rek bu gàtt ngeen benn baat rek ngeen ma ci enraabal benn baat rek ci jumla bi diglu leen ko bu baax Touba ashaddu hararatan min Dakar xam ngeen baat bi ngeen ma ci enraabal ah wàcceel sa loxo man waxaguma baat bi ngeen yëkkati seen loxo léegi yéen ñaar est-ce que duñ leen wax kenn ci mag léegi damay waxaat jumla bi ngeen diglu ba ma wax baat bi ba noppi du ne jumla bépp laa bëgg ko ma ko inraabal benn baat rek ku njëkk yëkkati sa loxo te waxuma baat bi da ngay perte da ngay bàyyi ba ma wax baat bi ba noppi Touba ashaddu hararatan min Dakar baatub xaraara laa bëgg ko ma ka inraabal acca Cheikh Mouhamadul Bachir Touba moo gën a tàng Dakar loolu moom wér na naat la ah naat déedéet du naat de xaraaratan mudaaf ilayhi yooyu nag ma fuulum bii déedéet tamyiz waaw kay yéen nag nañ wutaat beneen bi Dakar dafa bi Dakar voilà léegi beneen jumlaa ngi nii bu yomb moom it ngeen diglu bu baax tey bu ma ne woon sallaytu fil mahadil islami bi Dakar wàcceel sa loxo boo kiiw dañuy wàññi poñ yi nag boo may tuut sallaytu fil mahadil islami bi Dakar al islami baatu al islami nañ koy inraabee wàcce yow tookoor ba takdir al jumla déedéet acca al islami mudaaf sallaytu fil mahadil islami bi Dakar naat waaw kay naat la mu jeex nañ xool ku ci ëppale léegi li ñuy def mooy ñu xool kan moo ëppale ci yéen voilà loolu moo doonoon laaj yi fi rotoon ak yi pochette mel na ni laaj yi bari na lool mel na ni bari na te waxtu wi xat na à l'état pur ñoo ngi jégaluwaat bu baax ci rëcc yi di ñaan sunu borom defal leen dégg ak topp ak njariñu ci lépp lu ñuy fiy def mën ngaa jokkoo moom ci 75 léegi ngir njëkkante waxtu wi dañuy gaaw rek jox leen kan moo ci ëppale wala 76 ki ëppale poñ incha allah moom mooy daa di dem final la maison des grandes marques de téléphone. jërëjëf Cheikh Bachir léegi jaw la saalisa bi di bu mujj bi doxoon ci diggante Sina Abdourahmane Seck mahadu durus al islami ak Ibrahima Sy mahadu Chamal Basir résultat yi nii la tëddee Abdourahmane Seck am na 5 points Ibrahima Sy am 10 kon Ibrahima Sy mahadu Chamal Basir moom moo qualifié
final ah. waaw léegi ñi qualifié gut final. ahlan wa sahlan. waaw macha allah. ñu dégloo mën a jàll ci beneen musaabaqa bi. Mobile Center. ñu ngi fii ci amagut na ñetti finaliste. kër Serigne Abdou Lahad Mbacké. bu njëkk bi moo nekkoon waa. téléphone bu garanti nga bëgg. téléphone de marque nga bëgg. ñaareel bi waa guy mbind maaw chamon. voilà ñu dégloo. iPhone. waaw ñu dégloo. des na beneen musaabaqa te waxtu wi dafa. Infinix xat. mboolem marque téléphone yu mucc ayib yu xew ci jamono. keneen ki qualifié mooy waa guy mbind de Mahadou Cheikh Mamadou Lamine Bara. kii mujjee qualifié mooy waa Mahadou Cheikh Mamadou Basir. kon ñu xaar beneen final beneen kii bi musaabaqa bi Oustaz Sine Mbacké tafadal. boo ñëwee Mobile Center mbokk yi fekk ko fa ak ay accessoires ak yi pochette yu rafet dara. Mobile Center c'est la classe à l'état pur. kërug téléphone yu mucc ayib yàlla. boo yegsee sunuy ndaw yu sawar gunge la. yéen ñi dugg si fii dafa fees. mën ngaa jokkoo ci 75 639 50 50. wala 76 325 95 50. Mobile Center, la maison des grandes marques de téléphone. ñoo leen di wax mbokk yi ahlan wa sahlan. bismillah. waaw. kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. ñu gën a àndaat ak dal day mel ne des na beneen musaabaxa